GS Production. Boo ma demee si karo gi la boo demee si karo gi la yow. boo ma demee si karo gi la wax yow. xam nga yow da ngay dof doflu. xam nga yow da ngay dof doflu. waaw xam nga yow da nga dof da nga dof xam nga tiimati nga ma di wax. xam nga tiimati nga ma di ma wax. da ngay bañ ko la tiim. waaw loolu la sama rab yi gën a bañ. sa rab yi loolu la bañ tiim ma di wax waaw. daam yow may wut solution pour tijji leli pour. sa solution bi laa soxla wut. waaw nan di fanaan. sëñ bi ndogu léegi mu jot. mu na tijji fii wala ñu fanaan fii kay. ñaari sonal nga ma sax daam xanaa man du ma sëriñ. waaye sëñ bi. daam mën a jàngal alxuraan. waaye loolu dëgg la. da nga abati kay. da amee nga ma àq. nga ko def. sëñ bi am naa beneen solution bu. mbaa du solution comme bi nga amoon léegi rek. déedéet xaaral rek xaaral. waaw yow sama xarit nga waaye man bëgguma ngay kii yow. sëñ bi yooyu da ngaa ko réew de. réew. non non réew nga wax. waaw boo ko déggee baax na boo ko déggul baax na. réew daam réew. waaw xamadi. est-ce que déggul réew rek mu yaakaar kii xamul réew kii xamul réew kii xamul réew xam naa day dégg gone naan réew rek. xamadi kay sax sëñ bi. xamadi nga def réew lépp nga def. xamadi lépp nga def yow. yaa ngi waaj a baate de. xaar ba mu wut solution pare. yaa ngi waaj a baate de. xaar ba mu wut solution. yaa ngi waaj a baate rek. xamadi lépp nga def. dégg nga li ma la wax yaa ngi waaj a baate. moom laa ñu ma yoon. te sama buntu boobu nga bañ kaa daaj. waxuma lool de. buntu bi bañ kaa daaj ma ko doon defar xanaa mu sóoraale wu nit ñi. moom bi ni defar lii yaakaar naa sóoraale wu nit ñi. yëpp bâtiment bu kaw wala yaa ngi kii sëñ bi bàyyi ko mu naan leen waaye yow sëñ bi xanaa déggoo ko sëñ bi sonn na ba sonn kenn tijji ko buntu bi. yow foo jaaree sax yow. si buntu bi laa jaaree tam. doo doon jéem koo tijji. am sëñ bi. sëñ baa ngi fii. yéen a ko mu ngi ñëw. loolu la nii ah yow ah non non damaa deew waaye ngeen ko muy xam nga li nga def sa bopp bi moo defar taxawal rek. si saa ne la woon dina la. xam laaj ma. waaw mooy saa. am nga xool